Ajas garay sa begep 814 nako waji ati jam sama am jam Assalamualaikum. Garam ça va ki moy Gabriel boy mëna do mo nek ni Gabriel ki moy Gabriel ni Gabriel Gabriel am nga ci surnom la quoi ni surnom para ñu ko para def bari wul quoi mais man tay di sax ay papi xam ne Espagne bari mom lay wax Tur bi nag Souley la Souley mo gëna neex waaw même yow bi tay bu nga na tur bes ay 814 am gëna xam man ñoy bokku non xam nga ñu di déglu c'est vrai ki sa gan sama gan la Gabriel wa lu dem nga fi ñëw ay dem la ñëw ana té mo Fadi no Fadi gis na ma ko doon tàggu sa nekk ñu doon ñëw après ngeen bàyyi ko ngeen ñëw daal nga bëggoon andi kii pour nga xam ko quoi moom laa doon wax démb mooy yow lay joxe li sa jox man kaari laay jox waaw si kaari sa bopp nga ñëw lii ne du dara comme moom kaari laay liggéey si kaari quoi loolu bare baax na moom góor moom da nga war a job yaa ma gën a war a ne ak weeru koor gi soo nga di job tamit di def dara quoi xam dëgg la man moom li may faral di génn bëriwul sax parce que moom fekk gàlle ne ma nañ dem doxal sama benn gaañ ñu def doxal gàlle xamante ni yóbbu daal war a mën a man moom mu liggéeyee ba wàcc may gàlle toog sama néeg yaa ma gën a xam xaw ma génn góor waaye noonu la góor da ngay job quoi gis nga de mooy kii nag daf maa war bu baax moo tax daa yaatu quoi gisoo démb la fi ñëw miin ma ni yaa ngi xam nice yaa ma gën a am kii mooy grand is 814 quoi yaa ma gën a xam waaw moom dem nañ xam ni borom baax yaa ngi moom ay yangu des moo fa nekk quoi moom yaa day xaw a ñàng mais noonu la mel nag kan ngeen mel noonu quoi mais ñàngul mais grand isa ñu ñëw dugg gaan bëgg yaa ma gën a xam after dinañ jaar wala après after yaa ma gën a xam quoi ndax émission yi dem doxi quoi waaw nice na bàyyi dafa nice quoi waaw cool seen bopp yi nii seen bopp yi nii lii ñaaw na waaye kii de la seen bopp yi nii ak yi tàpp na ma de kii xaw ma fu mu jigee ak ñii nii di ma tàpp nii wóorul li ma dal moom rek soo fii di ma tàpp dama xam foo jigee aywa comme sama téléphone fii laa ko tegoon sama téléphone xam man moom li may faral di génn bëriwul sax parce que moom fekk gàlle ne ma nañ dem Siri tey moom daa war a nekk commencé na sax Siri moom kànga naa moom la ci gën a soof
oh yow fuuyoo. yaa ma gën a fuuy. waxuma nga may tontu wuy ma ngay fay tale bi yaa ma gën a fuuy. naa ko fay gis nga yow bu ñu fonto yow fii lu sa kër yaa lu sa kër papa ba la lu neex ngay def te nga wàcce sa tànk sama tànk ko laala kër gi ka mu fi am dura kër gi rek. yow nga fekk si nga ma laal say tànk foo ko teg yow. yow sax man da ngay xaar. wax nga ma osé taal télé sama commentaire man damay seetaan. waxuma nag benn wax. kii lu ko dal. yow mi dañ la war a laaj lu la dal yow mi jógee fu tàng ñëw fi di bëgg a. xam naa sa yow sama téléphone mu woo fii yow mi yaa ko jël. yow wuy ma sa sob. yow da ngaa sob ci boppam yow yaa sob. yoruma lu dul sama téléphone demul dikkul fii rek la toog fii. wóor na ma ne moo ma ko sax. kan téléphone yaa sob yow foo fekk dara li ngay jël téléphone bii dama ne la ko la sant. yow xaaral man nag mën nañ sama jàmm yow ngay ànd ñoo xam ne jóguñ mën nañ fen mën nañ sàcc yow laa yokk noonu nga ñëw ma fekk ma fi may toog di seetaan nga may laaj sa téléphone man bu nekkee maanaam sa téléphone doo ko jël laaj ko sa sàcc yi yooyu sa sàcc yoo xam ne sàcc rek lañ mën. yaa bëgg réew nag kii wax na dëgg de gaa ñi moom desal suñu ma dara fan nañ fi def nañ lu nekk war na ma sama téléphone bi ñoo ko jël ndax ay gan yu bees la fi indi pas ji bi xaar ba ma gis ko ay gan